عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. réew mi ñoom Cheikh Tidiane Dièye ñii ñoom Alioune Sall kenn ku ne xam ni lii ñu la jox dañ la ko dénk nga war a yem képp nag ci yoon war naa mën a dal sa kaw loolu defuñu ko parce que dañoo bañ masam solos am majorité écrasante assemblée nationale waxantewul nag ak dossiers yi nga xam ne commencé ngeen ko dégg justice di ko def faaw rek alal googu nga delloosi ko faaw rek nga delloosi ko parce que alal googu moo waroon defar tali ñaamburam foog ni loolu mën naa wéy ñu boole kook nag yorin gu sell réew mooy alalu réew mi ñu bañ koo pasar pasare ndax état Sénégal lañ ci yàq ci alal bari na may wax nii dafa am solo de gis nga yu ndaw yooyu ñuy xeeb moo nga ñëw ci état benn nit mun na yor 50 oto bii otoom la naan bi suy dem marché benn nit wala soo duggee ci bureau yi bureau bu nekk am na télé am na machine ay milliards yi milliards yu ñuy yàq la ci année gis nga yooyu Norvège réew mu la gën a mën a saytu loolu moo la ëpp développement doo am fonds souverain bi gën a am doole suma juumul mooy fonds souverain mooy nga dem ba omle daa di génne alal mais est-ce que xam ngeen ni Norvège su buggee génn ñëw jël dem agent bu buggee ñëw jël dem mais suñu wàccee ngoon ku yor vélo moom xam na li may wax ku yor vélo dawal vélo ñibbi conseillère ci lépp loo xam ne mooy xeex nger mais saa yu wàccaan aéroport rek sooy dem en tant que agent de l'État da ngay seet moyen de transport bu gën a taxi bi ñooñu foofu lañ toll te ñooñu ëpp doole fuuf réew mu développé la walam yaqturu wa kaana bayna dhalika qawama lan la diine wax booy dépenser bul nay trop waaye bul xaababal trop na nga nekk
ndax dañoo nekk jamono difficulté mun nga xëy ñu ne Covid bu dee dencoo woon dara foo jëm mun nga xëy ñu ne guerre am na ci àdduna bi donc yii dafa am solo ñetteel bi ma bëgg a wax mooy Pastef lu mu wax rek dina ko def incha allah dañuy wax sénégalais yëpp ku ci bëgg a joxe dossier mu joxe ñu saytu ko comité des droits de l'homme par exemple commencé nañ ci def candidature te noonu lañ koy defee benn waaye ñun suñu programme nit ñi il faut ñuy lire programme yi boo demee ci programme Bassirou Diomaye Faye di jeex nañu dem lire programme bi mi ngi ci internet bi dañu ne balaa juróomi at yi di jeex et stratégique loolu nag léeg-léeg day laaj sax nga téye assemblée nationale ba pare doog a yóbbu loi ñu voté ko nga jël décret d'application def seeni ñaawteef nekk ci poste yi da ngay toog naan maa ngi xaar ba loi déet da ngay commencer faxas te jël nag ci nga xam ngeen yàgg ànd ci dëgg ak ci njub nee nañu transhumant ndax fii dafa amul luñ fiy séddoo wala lu tooy ba nit naan maa ngi transhumé loolu am jamonoom sonaloon jullit ñi lool yonent bi daan wax may taaxa mu déglu dafa jékki-jékki rek yooxu daanu xam foofu ci la tuubee nekk jullit te même Omar boobu mu tuub daa di accepter les règles ne règles yi ma ne woon baaxul jël même Omar bi la du ñaari bokkul gën ñun ñu mu fekk fii moo tax xayrukum loolu la ahadis bu wax xayrukum fil jaahiliya def naa noonu la ko moom it mooy gën su ñëwee fekk si leen ki gënoon ci jaahiliya su dee amoon na ku baax nekkoon fële bu amee bu tuubee ñëw mën na gën man mii kon ñun nag dawuñu ci gannaaw kenn man mii demuma seeti kenn ne ko ñëwal amut demaguma seeti kenn ne ko ñëwal parce que man jàpp naa ni la nga jàppoon commencé ci zéro ba yàlla jox la boo ci wéyee egg 80% man loolu laa gëm moo tax demuma seeti kenn ne ko ñëwal waaye ku xool ba ne mbir mi doy na ma te nga remplir charte yi ma wax def na lii ci ummi ci loo xam ne lu épingle la ci ay rapport ñaareel bi mooy xaabaabaloon woon ca jamono at ñoom ñun ay ennemi lañu ñu ne ñii il faut ñu faagagal leen il faut ñu rey leen ci kàddu gu ñaaw
di ñu rey bu dee loolu amut man jàpp ci liggéey bi boo ñëwee ne damay jàpp ci liggéey bi man awma ci problème tekkiwul nit nañ la jël teg la ci kaw ñi fi ne waaye duñ la bodd itam ne la doo ñëw loolu dafa sama discours la bu yàgg te leer na nañ ñoom nag lii seen problème parce que ki ñëw ne day ñëw jàpp ci liggéey bi bu ñëwul jàpp ci liggéey bi ci Pastef day dellu ci ñoom rek loolu nag mbir mi nit ñi ni ñuy faqee parce que newuñu ci dëgg gis nga ànd ci dëgg bu ngeen demee ba ñàkk sax kenn ku ne day am ngoram ne man ñoo àndoon ba mbir mi jeex damay des moo tax ñun tëjuñu suñu bunt waaye du lu ñu soxla ñun pour am egg fi ñu bëgg a yegg loolu tam leer na léegi nag bu ñu weesoo loolu ñetteelu poñ bi balaa may dugg ci programme maa ngi ko doon fàtte mooy ñoom ni ñuy politiquer tey dafa am ñu ma woo ne ma wéy ñoom dañuy dem seeti yenn communauté yi ne leen Sonko yéen rek la bañ daan nañ ko def fii ci Touba Mbacké fu ne ñu dugg fa ne waa ji bés bu jëlee réew mi màggal dootu fi am defe naa màggalu ren li état du Sénégal def bi màggal di am ba léegi état mosu koo def musul am te noonu la amee ci gàmmu gi noonu la amee ci Popenguine ñoo war a bañ ñu leen di nax wala ñu leen di utiliser ci yenn yi nun nag duñu politiciens yoo xam ne bëgg ay carte dina tax ñu dem di wax nit ñi lu dul yoon man ci xale bu jigéen bu musóoru fii ci réew mi mooy sénégalais bu ne li nga xam ne sa dafa am lu ñuy wax droit à l'éducation xale bu bëgg a jàngi boo takkee sa croix boo duggee ci école ak bu mu munti doon yi nga xam ne ñu ngi ci programme laïque bi parce que dañuy wax franco-arabe arabe dafa am français am arabe mais ci école laïque bi la bokk dañuy wax privé catholique ci école laïque bi la bokk mathématique lañu fay jàngale ak français ak anglais ak waaye jàngale wuñu fa diine ku bëgg a jàng diine da ngay dem ci daara ji wala nga dem ci catéchisme bi ñooñu mun nañ ne ñooñu école privée totale la ñu fay jàngale le culte looloo tax école privée yooyu yëpp ngeen dégg état bi da leen di jox subvention at bu ne $1,700,000,000 jox ko école yooyu muy privé catholique muy privé laïque parce que mission de service public ñu naan xale ñëw na ci école moo xam ku dem ci franco arabe takk croix am dafa bu wàcc jotee mu ñibbi ku def kolam école boo dugg ci Sénégal da nga war a loolu nag du lu ñuy négocier defuñu ko contre une communauté defuñu ko mais mieux encore école yooyu ñu ñoo ko moom Notre-Dame du Liban ak xawma lan duñu nangu xale Sénégal di sénégalaise ne man bopp neen lay doxee droit am la taxul keneen gën ko waaye ki ne man damay musóoru bu demee ci école boobu ñu ne ko doo fi jànge na ñëw nañu école France bi nee nañ duma fi dugg duma ñu xool ndax du fa dugg parce que yab nag seen réew duñ yab seen réew dellu si ñëw yab ñu suñu réew loolu duñ ko nangu kon mbokk yi politique mooy nga jege sa réew jege sa askan nekkal ko fa tey ñi ngi ci pôle bi nga xam ne mooy pôle mu boole région de Diourbel ak région de Louga
yu gën a tardé wala yu gën a ndóol d'accord ma ak sëñ Cheikh nag ndax dafa warul Sénégal ni ma ko wëree waaye su demoon Medina Yoro Fula wala mu dem Saraya wala mu dem Salamata wala yeneen ak yeneen dina xam ni département bi du ci département yu gën a ndóol waaye département la boo xam ne des na gannaaw li fi waroon am amu fi ak ni mu fi waroon ameewu ko noonu ba tax déedéet maag sëñ Cheikh la loolu moom maag moom loolu maag sama sëriñ la taaliba bi gàgganti sëriñam laa rek dama xaw a tëradi waaye boo natee xam nga